summa ila tarixatil jeylaani jërëjëf mbokk ñi xam ne ñu bàyyi xel ñoo ngi leen di boole ci juróom baat ñu yàlla boole gën a sell gën a tedd mat walis bépp nuyoo te benn numéro ko lis baat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu tey nag ñu ngi fi nga xam ne moo di Thiès jàmm gën Nimzaat kër Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ibnu Cheikh Talibouya ibnu Cheikh na Cheikh Sadbu góor gama moom déclaré tabarkàlla macha allah waaye nag xam ngeen ni jotaay wii bu ngeen gisee ni jotaay wi mel ngeen xam ni ci dëgg-dëgg tey daal di jotaayu xam-xam la jotaayu barke la waaye jotaayu fàttali ko tabarkàlla macha allah wéetuma ci benn yoon maa ngi den ak sama baay Alaaji Cheikh Diallo bàyyi ko mu nuyu ñi nga xam ni ñoo ñu bàyyi xel ci Al Amzali TV ak Télé Xassida International daal di présenté ñi nga xam ni ñoo toog ci jotaay bi Alaaji Cheikh bisimilah. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp wa tabarakallahu waaye di jiital ci nuyoo waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew yëpp di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay waaye di nuyu kenn nga xam ni mooy sunu buntu ci kër Cheikh na Cheikh Saad bu muy Cheikh Naama Haydara doomu Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibouya doomu Cheikh na Cheikh Saad bu xalifa général des Xaadir xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu tey ñu ngi fii ci kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ku xool jotaay bi xam ni am na xew-xew bu rëy bu am ñu war koo dëgmal waaye fii ñu dugg tey di këru borom xam-xam bu mag Alaaji Ousmane ba tax na mu woowoon ay borom xam-xam teg leel ci kër gi ñuy jàngale alxuraan mu teg ci ne képp ku bëgg xam-xam ñëwal sama kër waaye soo bëggee leneen it aw ma ko waaye soo bëggee xam-xam boo ñëwee fii daa nga ko am kon tey jotaay bi jotaayu yëgle la waaye jotaay la boo xam ni macha allah fa tabaarakallaahu dinañ ci waxtaane diine waxtaane ci kan mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz waxtaane kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax ren gis nga ki nga xam ni moom mooy xalifa bi sàkku na ci ñëpp ne tey ren daal bëgg na gàmmoom gi macha allah fa tabaarakallaahu képp ku am xam-xam di ko waxe di ko jëfe mu sell lool woo na la ci bisu guddi Cheikh Talibouya bi nga xam ne muy guddi laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm waaye ñu feggoog ak sunuy kilifa ak sunuy baay ma jiital ci kan Cheikh Mamadou Kandji nga xam ni moom mooy président des Chaz macha allah fa tabarakallahu mu ngi fi ndax ki nga xam ni moom mooy Cheikh Papa Dione di président national bu Jamaatu Nasri tey waroon na fee teew waaye yaramam dafa sutante ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan kon bu fi Cheikh Mamadou Kandji toogee rek mel na Cheikh Papa Dione toog na ñëpp a ngi fi waaye ki nga xam ne ni tey di borom xam-xam bu mag tey mu dalal ñu nga xam ni moom moo ñu jàngal ba muy sunu mag Alaaji Cheikh Sam Dieng mu ngi fi waaye tey ñu kontaan waa Jamaatu Nasri ñëpp a ngi fi soxna yi jigéen ñi ñëpp a ngi fi ngir teewee bis bi ngir rek waajal li nga xam ni moom mooy guddi Cheikh Talibouya ñu feggoog nag borom xam-xam bu mag di professeur di jàngalekat Guèye mu ngi nii toog mu Antou Fall président régional bu Dakar ñoom Thierno Dieng macha allah ñëpp a ngi fi Alaaji Ousmane su ma limee rek damay juum ba ci kanam Cheikh Yarga Sy dinañ ko jox kàddu bu ci kanamee moom it am na ci wàll ci làkku naar bi mu yëgle incha allah rabbi loolu ci kanam lay doon Alaaji Ousmane. mi ngi noonu Alaaji Cheikh présentation am na solo tubarkalla macha allah comme ni ñu leen ko waxee mbokk yi ñu ngi fii nag toujours à Thiès jàmm gën Nimzaat kër Cheikh al Islam Cheikh Abdou Aziz Aïdara ay nag am nañu hymne national laataa ñoo sori Thierno dañ koy bàyyi moom incha allah rabbi mu joxe asaka yéeneem ñu doog doxal incha allah Thierno bisimilah. Seydina Rasulullah soppal nañu la yaram nga yaay suñu wéeru la ilaha illallah Seydina Rasulullah soppal nañu la yaram nga yaay suñu Seydina Rasulullah soppal nañu la yaram nga
yaay suñu roy ila la ila ila Seydina Rasulullah ku soppu Cheikh Abdoul Aziz in kunta fi rubatin talo bila khidami an kulli man zilati tanalu bil khidami ila la ila Seydina Rasulullah صدقت يا سعد العباد خليفة شيخ سعد شيخ ناصر عبد العزيز شيخ عبد العزيز فنيو جمي فنيو داي شيخنا يلا نيدا يدي كما شيخ ناصر Cheikh Abdoul Aziz ñun waa jama ñoo lay gërëm na ñoo ci wal ni Yàlla bëgge ko ko gëm Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ay dara xoole ci moom dara jikkoom ku bëgg ma te sellal jëf ya jëm bàyyi Cheikh na ma ay dara Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz caatu Cheikh Talibou ya sat boo ne woon mooy xalifaam Abdoul Aziz Cheikh al Islam dak indi Yàlla ko def xawsu zaman bàyyi sëriñ Cheikh na ma mi doon xilaafa gi sëriñ Cheikh na may dara tariqa xaadar bi nga yor sa maam la Yàlla jox ndigal nga teg ci doonu baatin ba Sëriñ Seex na ma ay dara jërëjëf Thierno tabarkalla macha allah loolu nag hymne national la yëngal nga jamaa yëpp tabarkalla macha allah waaye Alaaji Cheikh maa ngi den nag ci sama ndeyjoor sama baay Alaaji Maam Sam Dieng nga xam ne tabarkalla borom baatu rus bi tabarkalla macha allah dama koy bàyyi xanaa moom mu daal di dalal Cheikh Pape Gueye bu ko defee xam naa ne man tey li ma gënoon garaaw sax ma toog di déglu di noos ci xam-xam bi ndax xam naa ne daal lii daal dina ma fàttali jotaay xam-xam bi nga xam ni Cheikh Abdoul Aziz organisé woon na ko fii ak ñoom Oustaz Barham Diop ak ñu bëree bëri ñu asni bi tabarkalla loolu daal la may moom mooy sa tabarkalla macha allah Sam laa jox mu dalal Cheikh Pape nga dugal Cheikh Pape incha allah rabbi dugg ci waxtaan bi moo Cheikh Sam bisimilah. xayru nabi man faaxa nubuwwatu yonen bi nubuwwatu rusli min xurbin wa min ajame yonent Yàlla Muhammad maami Seex Naama lañu yaakaar bisu tisma mu jàlleno xayru nabi man faaxa nubuwwatu yonen bi nubuwwatu rusli min xurbin wa min ajame yonent Yàlla Muhammad maamu Cheikh al Islam lañ yaakaar guddi tisma mu jàlleno ñol ma kayaa leen gën wa afdalu rusli man faaxat risalatu yonen bi maa fi sama wasara min saa'iril umami ñol ma kayaa leen gën maami Cheikh al Islam lañ yaakaar bisu tisma mu jàlleno wa sayyidil xalqi man axlaaquhu mudiat fi muhkami zikri bil kamali wal isami
seexina Cheikh Saadu Abi neena wa sayyidal xalqi man axlaaqu mu di aad yonen bi fii muhkami zikri bil kamaali wal isami yonent Yàlla Muhammad baayu Faatu Bintu lañu yaakaar guddi tisma mu jàllenooy sallallahu alayhi wa sallam tabaarkalla macha allah alaaji Cheikh ma bàyyi la nga dugal Cheikh Pape nga xam ni wax naa ni boo ko séenee li ngay ñëkk a ndaw ci moom mooy yar gi waaye nag bu waxee nga naw xam-xam ba Cheikh kan ngay bëgg a jox kàddu gi. macha allah alaaji Ousmane gis nga fi alaaji Sam daanale rek xol bi yëngu nañu ndax ñun lii rek la ñu xam bi mu dugalee xayru nabi képp ki nga xamante ni 88 ba léegi ak la ci topp yëpp yaa ngi dund kër Cheikh na Cheikh Abdou Aziz miin nga lool ci moom nga xam ni moom la doon jàkkaarloo góor gu taaru gi macha allah borom jib bi muy Cheikh na Cheikh Abdou Aziz doomu Cheikh Talibou kon tey jotaay bi jotaay bu am solo la macha allah fa tabaarakallaahu te nag kenn du ko cof ndax moom de tawxiid rek la jàngale wane weneen pour Cheikh Abdou sax toog nga dégg ci ay kàddoom mu tudd maamam Cheikh na Cheikh Saadu sax lu raar la ndax xam-xam rek la soxla loolu rek la soxla moo tax bi Sam yëkkatee léegi dafa mel ni man maa ngi gis Cheikh Abdou Aziz ni mu daan toogee Sam di yëkkati madda bi mu gën a sallallahu alayhi wa sallam xam la xam-xamam boobu moo taxoon mu organiser bi li nga xam ni mooy asni woo borom xam-xam yëpp ay jaan ñaseen li may wax ni alaaji maam Sam sax moo ma ko gën a maîtriser foofu ndax loolu fii la ko fekk fi la ñu fekk sax naam waaye boobu la ñu gën a nekk ay tuut tànk nga xam ni Cheikh Abdou Aziz nag amoon na sépp ndax loolu rek la bëggoon ba taxoon mu def fi daaru jële Cheikh Papa démb dañu nekk ci émission 7TV nga dugg ci diggante Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ak Cheikh na Cheikh Saad bu ndénkaaneem mu te ndénkaane bi ma nga déparé ci yonent bi la déparé ci bi nga déparé ndax xëy na am na ñu am jot bi seetaan ko waaye am na ñoo xam ne am nañu jot bi doyaluñu te fañ ko doon waxee it macha allah fa tabaraka waat nga waxaat ñu ko ndax doyaluñu tey nag namuñu ci dara tax na Cheikh Abdou laaj mooy kan waaye di nuyu tamit Cheikh Boga man de seexalam gii ñu ko seexal ci diggante bi sax jaaxal na ma waaye macha allah boo ko séenee rek xel yëpp dem sunu sang bi nga xam ni tey nag waroon nañ koo fekk kon Cheikh Adjuma ñu ngi lay nuyu bu baax ndax yombalal nga ñu fii bi nga wootee nga jël ndigal ci xalifa bi da ngaa samp xayma yi lal moke di toog xaar ñu yal na yàlla fay la yiw macha allah fa tabarakallahu Cheikh Papa Gueye kàddu gaangu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله حق حمده حتى عجزنا في حمده لأن الحمد والعجز عن حمد إله لعارف بالله مرتبة وما أعلاها دق دق سنت يالله موي لوتو تي مانا سنت يالله سبحانه وتعالى lott ci man koo sant ngir ay xéewalam yi mu ñu defal mooy dëgg-dëgg sant yàlla te nag xéewal bi gën a màgg nga xam ne lu yàlla amal lu ne la nga ca xam ak la nga ca xamul ñëppay ànd di sant yàlla ci xéewalam googu ñu tudde ko ni'matal uzma muy xéewal gu màgg gi mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa a'zamu ni'mati ma ajara allahu lana ala yadayhi huwa muhammadun rasulullah waaw xéewalu yonent bi ñu yàlla feeñalal ci boppam jox ñu ko kenn mënu cee sant ba mu doy moom yonent yàlla Muhammad moo tax shaa'ir bi ne laa yataxaqaqu imaanul kaamil illa bi mahabbatihi wa ma'rifati xaqihi kenn du am ngëm gu mat mukk lu dul sayyiduna Muhammad gënal la sa bopp waaye lu dul xam nga xaqu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw ci ëtt boo xam ne nag ëtt la boo xam ne ëtt sayyiduna Muhammad la ndax ñaar moo ñu tënk tey ci jotaay bi muy az-zamaanu wal makaanu az-zamaanu jamono la bu ñu toll boo xamante ne yonent Yàlla Muhammad moo ko jël loxoom teg ko ci dënnam ne mooy weeram muy shahru rajabin mu ne rajab shahri mooy weeru sayyiduna Muhammad
lu tax mu nekk weeram ndax yonent Yàlla Muhammad musu fi jóge moo fi mës a nekk mooy aslul usuli jamiil kainaati mooy cosaanu nekk teef yëpp waaye yàllaa tee leer ga di ko toxal yonent yi mës a yónni di def tawassulaat ci moom di ñaan ci barkeem ku mës a jàq ñaan ci barkeem moom yonent Yàlla Muhammad muy faj aajo yi di régler problème yi te boobu jëmmam moom sayyiduna Muhammad feeñul ci kaw suuf cheikh na cheikh Saad bu ne najaa def ko fi'lu maat najaa bihi rusla min al a'daa'i kama ata fi sihhati al amba mboolem kutubu samawiya téere yàlla ma sa wàcc yëpp nettali nañ yonent bu ma sa jàq da ngay def tawassul ci sirru zaatu yàlla ci ki tax yàlla amal la yónni la muy sayyiduna Muhammad weer wii nag la feeñ ca la sosu moom sayyiduna Muhammad weer wii la jóge ci Abdallah dem ci yaay Amina muy weeru rajabin moo tax ñuy wax ni rajab yonent Yàlla Muhammad jël ko def ko weeru boppam donte weer yëpp weeram la fa tabarakallah kon rajab ak zaman la jamono la fa tabarakallah ñu nekk ci jamono boo xamante ne nit ñëpp war nañ cee nàmmaat suñu pas-pas ak suñu cofe sayyidina Muhammad ñu nekkaat itam ci bërëb bi ci lu ñu tëgg ñu koy almakaan ñu nekk ci bërëb boo xamante ne bërëbu ku donn sayyidina Muhammad zaatan wa sifaatan xisnan wa maanawiyan nekk saaxibul inaaya niñ doon dénkaanee di wax ñëwu maamam sayyidina Muhammad ndax yonent Yàlla Muhammad moo ne ana daawatu Ibrahima man yonent Yàlla Muhammad woote ma Ibrahima ba mu doon wax boobu moom ne yàlla rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay ñaan yàlla subhanahu wa taala nga feeñal fii ci ard Hijaaz yonent boo xamante ne dafay feeñ ci arab ci seen biir ndax arab la fa daan ñëw ci ay yonent bëriwul woon kon moom ñaanuma Ibrahima ba moom la mu ne wa bisharatu Isa ibnu Maryama man yonent Yàlla Muhammad maay mbégte Isa ibnu Maryama bi mu doon wax ci alquran suratu Saffi wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad mu indi turu Ali ismul Ali muy Ahmad fi sama wa Muhammad fil ard kon yëgle boobu nag ni mu dalee yonent bi noonu la dalee borom ëtt bii muy cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mu nekk doon yonent bi zaatan wa sifatan xisnan wa maanawiyan moo tax zaman ñu ngi si rajab tedd na waaye makaan ñu ngi si suuf góor goo xamante ne ku dugg ci ëttam bii turbatu ardina la cheikh na wax bi riixati baadina yashfi saqaamuna bi izni rabbina soo duggee ci ëtt bii lépp loo xamante ne feebaru xol la da koy saafara lépp loo xamante ne feebaru jëmm la da koy saafara lépp loo xamante ne feebaru xel la sax boo fi duggee nga musaan dugg jàkkaarloo góor jib bu rafet bi doon rasulullahi bu dee feebaru xel la sax daf kaa saafara turbatu ardina bi riixati baadina yashfi saqaamuna bi izni rabbina muy cheikh na Cheikh Abdoul Aziz cheikh nga laaj ñu kan mooy cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mais cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mënuñu ko xam-xam du ko xam cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wilaya du ko xam cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bokkook moom deret du ko xam cheikh na Cheikh Abdoul Aziz kana koy xam koo xamante ne dafa am lu ñuy wax mannal ilaahi jagle yàlla ak fadlullahi ngëneelu yàlla ñëw ci moom yàlla gindi la ci moom nga xam kuy cheikh na Cheikh Abdoul Aziz lu tax ndénkaane la mësu fi jóg sayyiduna Muhammad mais yonent bi dafa jàngale woon benn xadis boo xamante ne bi mu koy wax jafe woon na dégg te amoo cheikh mu rabbi murshid mu kaamil bu la mën a gindi ci yonent bi ndax bi mu wax ne val arwaaxu junudun mujannada ñu xam ne kon nekke njaboot ki lay tànn nit dina am bàyyi si geño waaye bàyyi ci ruux mooy tax nga jëriñu sayyiduna Muhammad mi nekk yonent bi yàlla Muhammad sallallahu bi muy wax loolu moom yonent bi dafa am ñoo xamante ne moo leen jur ci deret dëgg la mais wëlbatiku jur leen ci ruux ñu donn sayyiduna Muhammad nekk minal mujaddidiina ci ñu war a yeesal mbiru sayyiduna Muhammad ñu njabootante cheikh na yonent yàlla Muhammad kan la njaboote woon cheikh na Cheikh Saad Bou njaboote na ko ci deret ndax Faatimi yu la dañuy wax ne maqaamam ñoom bi ñuy tooge mënoo cee yéeg mënoo caa toog lu dul Fatimatu deretam day daw ci sa deret alxawsu la yaxidu an nasli nabi kon Faatimi yu la cheikh na Cheikh Saad Bou yonent Yàlla Muhammad njaboote ko mais yabul ci njaboote ko ci deret daf ko njaboote ci donn mission sayyiduna Muhammad ndax moo ko wax de jaaltani yàlla def nga ma ibnuhu fi nasabin may doomam ci deret waaye fa jaalni nang ma def ibnuhu fi tuqaa wa fi hasab nang ma def may doomam ci donn mission am ci jotal mission sayyiduna Muhammad
cheikh na boole ñaar boole sharaf mooy deretu rasulullahi waaye boole na wilaya doon nu sayyiduna Muhammad dañ wax ne maqaamul ubudi ashrafu min maqaami risala loolu la Fakhruddin Ar-Razi wax ci tafsiram ba al maqaamul ubudiya ashrafu min maqaami risala cheikh na cheikh Saad bu nag nekk qutbu daani boole doon nu yant yàlla Muhammad ci deret doon nu yant yàlla Muhammad si ñuy wax tabliiru risala jotal mission sayyiduna Muhammad si mu ne maa ngi lay ñaan yàlla faj'alni mimman jaddada diina nabiyana ahmada wa fi xiraaxa wa gada waaye nag yazdaadu fi kulli sana mu ne at mu ne may yeesal at mu ne man cheikh na cheikh Saad may yeesal ci xolu jullit yëpp doon gi ma doon sama maam sayyidina Muhammad ak jotal gi ma war a jotal mission sama maam sayyidina Muhammad yàlla na ko cheikh na cheikh Saad bu cheikh na cheikh Saad bu nag kon dañ ko annoncé woon ni maam yonent bi mu feeñee ci àdduna révolution am na wa farisun xat xamuda niiraanuha la maraat dawlatuha taqattaat bi baatiha murshidi sayyidina Muhammad bi mu feeñee àdduna dafa am révolution cheikh na cheikh Saad bu bi doon sayyidina Muhammad bi mu feeñee moom tamit ci àdduna dafa am révolution ñu koy wax siècle de la lumière la grande révolution industrielle 1848 waaye gis nga ni mu ko dalee ci maamam yonent bi moom cheikh na cheikh Saad bu mu am mat goo xamante ne ak teddege goo xamante ne ak wax ci mission am annoncé ki nga xamante ne nag dafay nekk le prototype de cheikh na cheikh Saad bu li ñuy wax at tajalliyat ar rabbaniya muy cheikh na cheikh Saad bu jeex tàkk mais fii cheikh na sàmme mbiram moo yéeme bi mu feeñee ci àdduna moom tamit àdduna am révolution mooy fitnay àdduna bi gënoon a màgg mooy la deuxième guerre mondiale ñu dagg ko ni maamam cheikh na cheikh Saad bu ni maamam sayyiduna Muhammad muy cheikh na cheikh Abdoul Aziz ba pare donn leen ci temps ak donn leen ci espace ak donn leen ci ay fait ay jëfin daf leen cee doon cheikh Sam sa sang ba cheikh na cheikh Abdoul Aziz mu kan la doon fan la war a feeñe il faut que mu feeñe ci góor goo xamante ne dafay doon min nasli taaha muy cheikh saahibu sirri la amaama doy na fi mazaari cheikh na cheikh Saadu Abi min kulli xeer fi mazaari man kaana hayyan wa maytan mën na kanamam buy dund moom cheikh na cheikh Taalibu yo bu dëddoo kan njabootam a ngay defar nimjaat moom cheikh na cheikh Taalibu yo man kaana hayyan wa mayta fi muraadi wa ne maa lahu fil wara cheikh na cheikh Taalibu yo maa lahu fil wara fa la da cheikh na Taalibu yo min kulli xeer yaa murid al xayraati ma taalibu cheikh na cheikh Taalibu yo huwa bahru nada cheikh na cheikh Taalibu huwa tawdul maali cheikh na cheikh Taalibu yo kullu ma fi jududi wala bi fiihi cheikh na tudde ko zaki ku sakkan maam cheikh na cheikh Taalibu mais cheikh na cheikh Taalibu yàlla jaarale ci moom ki nga xam ne nag moom la cheikh na cheikh Saad bu wax ci bindam bu ne mais njël ndénkaaneem leen ci Yàlla Muhammad defoon joxu ko Seydina Abou Bakrin leen ci Yàlla Muhammad joxul woon burda bi mantoom parce que manto mooy ramzu qutbaaniyatu joxu ko Aboubacar manto ba joxu ko limaam Ali manto ba jox ko Seydina Oumar manto ba joxu ko kenn ci njabootam dafa xool benn abd jaam boo xamante ne yàlla nangul na ko ubudiyaam yàlla nangul na ko jaamam yoon ci Yàlla Muhammad jël manto bi nga xam ne mooy sirru rumuudi dénk ko muy Uwaysul Qarni ñu jox ko ndénkaane li cheikh na cheikh Saad bu itam ba mu demee ba mission mat mu war a annoncé adduna yëpp ku yor siru tarbiya ak tasfiya ak tarqiya ñett yëpp mu doon ko muy cheikh na cheikh Abdoul Aziz dafa xool benn taalibeem boo xamante ne du deretam mu woolu ko te ba mu koy woolu Cheikh Ahmadul Maali bàyyam wali la moom wali la mais lan la doon wut damaanul wusul ilallah ku ko garanti ba du yàqu ci yàlla mënu ko woon a am mukk lu dul daa ñëw ci borom jamono saaxibul waqt cheikh na cheikh Saad bu yudaa bi saadi abihi xayra muttabiin an taabiihi alaamatu maha muqaddima bi mu ngi gudd cheikh Saad maa ngi dem ci temba na cheikh Saad bu def tasarrufaat ci moom cheikh Ahmad al Maali war a jóge dëkkam war a ñëw ci cheikh na cheikh Saad bu xoolal oh inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu abul maali jaana min buudi
تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا أبو المعالي جاءنا من بعده وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون أبو المعالي جاءنا من بعده نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة أبو المعالي جاءنا من بعده شيخنا شيخ سعد بو كان تانكو موي سا سيرين مولاي تان غاي طالبي موم شيخنا شيخ سعد بو شيخنا توغ ak njabot gi ñu wër ko mu jekk rek mu ne ki ma war a jox sama ndénkaane de maa ngi ko seen mu ngi jógee fu sori mu ngi yor gëléem mu ngay dukkat di ñëw mu ne Abul Maali la tudd cheikh ga sax tegugul ci moom mu ne Abul Maali jaana min buudi ndax cheikh na dafa xam yàlla te ku xam yàlla da ngay dañ ci kumpa sa bët dara dootu ko tee ku xam yàlla da pay faddu ci yow loo xoolati espace ak temps ak espace lu tënk dunya wi àdduna ak barzaq moom nga yemale fii ngay toog di régler problème ñu nekk barzaq ci boo xamee yàlla cheikh na cheikh Saadu Ebi Abul Maali Cheikh Sam Abul Maali départ nekk ci gëléem nga di wuti Cheikh ne Cheikh Saad Bou ni mu woowee ñoom Cheikh Déthialaw woowu ko ci ay njaboot yu bari noonu la woowee Cheikh Ahmad al Maali muy dukkat di ñëw Cheikh na di ko tagg te egseegul ne Abul Maali jaana min buudi mu ngi jógee fu sori di ñëw ci kaw gëléem ahlan bihi min seydi dalal leen sang la de mais bu ñëwee dana fi fekk géej goo xamante ne l'océan sans rivage da ngay naan ba fees yóbbaale di nandale te géej ga du jeex Cheikh na Cheikh mais Cheikh Saad Bou nee na maa ngi xool kanamu Cheikh Ahmad al Maali mu ngi taaru lool mel ni Youssouf alayhi salaatu wa salaam moom Cheikh Ahmad al Maali Cheikh na Cheikh Saad Bou ne maa ngi dégg Abul Maali mu ngi jàng alquran Abul Maali waaye kii Cheikh na war a dénk mbiru tonam ba waay mu ne ahlan bihi dalal leen xoolal géej la de mais dina fi fekk géej goo xamante ne moo nandal géeju àdduna yëpp buy Cheikh na Cheikh Saad Bou bu ñëw Cheikh na Cheikh Saad Bou dugg ci xayma Cheikh na Cheikh Saad Bou dugg rek Cheikh nu ko Cheikh Mouhamed Badr ngay xool nii daanu xaal di gindi ci yàlla wax lii mu mel nii mu ne ko jëlal xeer Mouhamed Gays xudi xajara bu jël xeer mu teeku nii Cheikh Mouhamed Badr di xool loxo bi di ko xool ba loxo bi di ndox buy toq mu ne ko nii la sama bët di bëttee xijaabu xol yi ba xol ba dund ci yàlla Cheikh Saad Bou ay nu la da lay xool rek nga Cheikh Ahmad al Maali ñëw Cheikh na defar faj aajom ne ko aalim nga wali nga borom xam-xam nga mutasawif nga ba ngay jóge fa nga ñëw sa baay wali la monsieur Hadrame waaye nag naa la wax mbir sa aajo faju na yóbbate bi demal boo demee yow Cheikh Ahmad al Maali ku dëkk ak yow siru laa ilaha illallah naa ko def seew waxuma ci yow sa jëmm mais ku dugg suuf sa nga dëkk sa dawla ku fa dugg rek ubbeeku ci yàlla waaye nag Cheikh Ahmad al Maali dinaa la dénk loo xamante ne dama la koy dénk dinaa am sama sët bu ñëw bind naa ko ci sama xasida yi ne annoncé ñëwam Abdul Aziz lay tudd bés boo ko gisee mu ñëw ci sa biir xadara waajalal sa bopp jox ko li ma la jox muy sirru tasawuf boo xamante ne mooy tarbiya tasfiya ak tarqiya te nga waajal sa bopp te xam ne say sa fan ci àdduna jeex na Abdul Aziz lazi jaa samaanu bihi mooy Abdul Aziz bi nga xamante ne sumiya bi la Abdul Aziz bi tuuru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaa moo fenk ci àdduna indaale la fi kulli ma'luwatin fardan bila saani moom moo nekk kenn koo xamante ne saaxibul waqt la waxtu boo xamante ne dafa toogaale xuut bi farda di du ñaar kenn rek lay doon ci jamono muy Cheikh na Cheikh Abdul Aziz jaa al huda moo ñëw donn Cheikh na Cheikh Saad Bou waaye donn maamam sayyidina Muhammad mooy ni njub la diine l'islam wa man yabtaghi ghayra islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-akhirati min al-khasirin jaa al huda moo indi huda njub moo indi nadaat moo indi këramu teddege moom Cheikh na Cheikh Abdul Aziz ku mu mës a jaxasoo rek def na la nga nekk ku tedd dafay génne li wax sifaatul maxluqina mel la doomu aadama yu suufe jëmbat ci yow ay sifaatul qudrati ba say askan dañ lay naw sa biir famille ba ngay dugg da nga fay dox mooy këramu Cheikh na Cheikh Abdul Aziz
والنور والكرم والله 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 شيخنا Cheikh Sam mu nekk nag mujaddidul azam révolutionné li ñuy wax as-saadiya parce que mbubu bi saadiya mbubu la fadiliya mbubu la qadiriya mbubu la ay jëmm koy sol mais mbubu yu wuute moo tax tur yi wuute mais jëmm bi bu nekkee kenn rek dafa am mbubu boppam mu feeñal al amsaliyatu cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy amsali gii cheikh na Cheikh Saad bu doon joxe qaala Abdoul Aziz al amsali muy recto verso cheikh na Cheikh Saad bu مستغفرا من كل ذنب والله والله الفاضلية والله مبتدئا باسم إلهي كن سعدية فاضلية القادرية أحمدية بشي شاذلية بشي تيجانية بشي ناصرية لولو لب بوبولا كدون سيدنا محمد نك نتبال لوكو سوتور ngokoy def xna Cheikh Abdoul Aziz li motax mu bolé won kuy xaadar boo ñëwee mu yeesalaat la ci xeetu yeesal defarin boo xamante ne ña daan am ci gori mat ci sàmm ci àll yi ci tàggo ci joxe seeni alal miira seen cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ñëw ci capitale ci département ci région ci ville di ko jëmbat ci ay doomu aadama fa garasa fi ardul jusumi xaqaa'iqan laa ko wax dafa xool mu jëmbat ci ay dëkk yoo xamante ne meññeent cay bëgg a am Cheikh Abdoul Aziz te mu def ko nag ci biir mooy première révolution mu cheikh na Cheikh Abdoul Aziz def ñaareel bi mooy seen Cheikh Abdoul Aziz yàlla may ko mbooleem turuqu suufiya yëpp nangu de mooy xalifa rasulullahi Cheikh Hadji Abdou dalaan dawal fii otom gaare wàcc ak tànkam ziyaara Cheikh Abdoul Aziz ne damaa bëgg ëllëg nga seedeel ma sa kanamu maam Sayyiduna Muhammad bi annani uhibbuka yow Abdoul Aziz Serigne Saliou Mbacké fee Tijaniya la fee qadri Cheikh Saliou Mbacké alaqaatu rabbaaniya bi dox si diggante ma Cheikh Abdoul Aziz maanaam Cheikh Abdoul Aziz c'était autre chose du xam-xam koy xam du li la koy xam loo rek mooy mbaaxu yàlla subhanahu wa taala ndax doy na sëkk ak mbaax ku mu jaxasol rek def la ngay cheikh na Cheikh Abdoul Aziz waaw cheikh na loolu doy na sëkk ci mbaax maanaam bëgg cheikh na ba jeex takk kooku nag cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo ko daan def va tabarakallah tabarakallah xam naa ni lii nag moom kenn xamatul loo ci teg macha allah tey ñëpp a kontaan ñëpp nga bëggal ci cheikh al islam waaye leeral nga tamit lu bëree bëri tabarakalla macha allah kon nga xam ni ndénkaane lu yàgg la ci diine islam waaye ndénkaane lu yàgg la alaaji cheikh tabarakalla macha allah fan la ñu jëm. Sam loo ci bëgg sof toftal ki li nga xam ne wala cheikh Pape daal di wax léegi loo ci bëgg toftal ci li nga xam ni moom la seen cheikh Abdoul Aziz. waaw li Pape wax nii kenn mënu cee toftal dara ndax seen Cheikh Abdoul Aziz bayit bi ma yëkkati léegi benn naar moo ko woy benn naar moo ko woy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ne Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz dafa ñëw ci jamonoom waaye bi mu ñëwee ci jamono tam lépp loo xam ne lii Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz dugg na ci rek kenn la ciy doon mënu ci am ñaareel bu yoree xilaafa Cheikh na Cheikh Saad bu boo ko xëccoo moom it am kuñ koy bokkal ndax lim ciy prouvé doo ko ci mën a prouvé bu fekkee ci xam-xam la boo ñëwee ak sa xam-xam da ngay mujj ubbi téere soo mujjee ubbi téere da ngay mujj tëj téere ba toog di jàng loolu am nañ ci ay témoins parce que dem nañ toog mu toog ak alim yi ci gànnaar dañuy mujj ñi ñëw ak seen xam-xam dañoo mujj wut ay këyit di bind loolu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz boo déggee nag mu ne ko lépp lu mu dugg kenn la ci lool la yàlla def wilaya bi muy wax itam ku ne xam na ne sànq maa ngi koy naan Pape dañoo ba ma bëgg nga ñuy jox ay cours mu naa ma déedéet yow yaay suñu sëriñ yow yàlla yow yaa war a ñëw ci daara ñu jàng ci yow waaye ñun boo gisee dañuy defee ne dañoo toog ci daara yàgg fa te ñun jànguñu dara Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy ki nga xam ne dafa mas a wax Baye Cheikh ne ko 99 noonu da jë yëpp bu ci ne maa ngi koy yore bu ma neex ma kulóor ko sama taalibe loolu boo ko yàlla defalee góor yàlla lii Papa Gueye wax wal xawsu la yaidu an nasla nabi xawsaaniya kenn mënu koo doon te yoroo deretu yonent bi te yor deretu yonent bi sax taxul nga doon ko jagle lay doon loolu la yàlla jagle Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz nu ko neex lay wëlbatee ay taalibeem fu ko neex lay dugal xam-xam su ko neexee nga xam fu ko neexee mu tëj la doo xam dara loolu la yàlla jagle Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ba tax na tey jii
ku ci toog Cheikh Diallo bi day toog di wax damay yéem te man papa ma doon jàngal te gisuma boobu Cheikh toog fa di jàng yenn saa yi mu wax loo xam ne lii damay wóor ne lii inaaye Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo ko waral kon bu yàlla defee ñu nekk ci keppaar googu war nañoo gën a góorgóorlu gën a taxaw gën a dellu nag ci démb Papa Gueye sànq moom ma koy wax gis nga xam-xam bi buñ ko foyee bàyyi ko dañuy dem ba mu yàgg li ñuy wax kenn dootuñu saf ndax kat ba ñuy naw ci xam-xam lañu nawe woon ci keppaaru góor yàlla muy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Alaaji Ousmane daal lii laa am ci kàddu yu may teg ci kii waaye bu fekkee ne waxtaan rek la Cheikh Papa Gueye ngi nii toog te wax dëgg yàlla bu waxtaan ñun ñëpp dañ koy déglu parce que dañ koo naw ni ñu ko nawee nag mooy yaru teem bëgg kër Cheikh na Cheikh Saad bu gi ak ku mu gis jox la cër loolu lañ nawee Pape yàlla na yàlla yokk xam-xam lafal ko ci lépp luy lool ci barke yonent bi yàlla yàggal fi nag suñu xalifa général bari na ci àdduna bi waaye man Cheikh Sam Dieng bi ma reconnaître mooy bi Cheikh na Cheikh Saad bu waxat muy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bu ñëwee dina nekk sama xalifa bi Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ñëwee mu ngi fekkeen guerre bu tar metti bi mu juddoo la guerre ba fay fekk fi peste bi mu juddoo la peste ba arrêté fekk ñu ne bu amee 40 ans mooy sama xalifa suur bi matale 40 ans ci la Cheikh na Cheikh Sidaati doomu Cheikh Talib ba génn àdduna mu déclaré man la ñu ne ko du yow mu def la muy def tëj frontières yi ne kaay lañ julleeg man Thiès ñu ne ko mënuñoo ñëw julleeg yow Thiès dañuy dem julli ji Mauritanie mooy leen xamu leen ma julli du am ren ku julliwu sama gannaaw dootoo julli moo taxan ci jamono boobu bari problème ma ne Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz julli na ñaan gaa yee ko weddi woon ñëpp daw nañ Cheikh al Islam julli na ñaan gaa ñee ko wedde ñëpp dem na Cheikh al Islam bay na ñaan ñun waa jamaatu Nasre Cheikh Abdoul Aziz Cheikh al Islam day na ñaan ñun waa jamaatu Nasre gaañe ko wedde ñëpp Cheikh al Islam day na ñaan ñun waa jamaatu Nasre tarkalla jaam Sam yaa ngi delloo gars yi nag jamaa démb tarkalla macha allah lii rek moo jamaatu Nasri tagg yonent bi waxtaane yonent bi tarkalla macha allah Alaaji Cheikh mu mel ni que waxtu waa ngi dem dañuy daal dugg ci li nga xam ne nag moo waral toogaay bi muy laylatul hamdi wa sukkuri li rabbil hamdi wa sukkuri muy guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm Alaaji Cheikh. Alaaji Ousmane jërëjëf mu ngi noonu waxtu wi dem na ba pare nga wax léegi ci kàddu ni ñu ngi jëm nag ci bis bu mag. nga xam ni dëgg-dëgg nag ki toog ci palaasu baayam mat ko sëkk nga xam ni daal dëgg nag bu góor gi ñëwaatoon du defaraat toogaayam muy Cheikh na Cheikh Naama Haydara nga xam ni damay faral di wax ni yàkkamti jël pee yóbbu daraa ko gën moom nag beneen affaire la te mbir la it ndax la mu doon moo rëy te du cuune nag macha allah fa tabarakallaahu bu la wit jotee nga xam ni bu ko ñëpp talee te fekk ko te maa ngi ñaan yàlla borom bi ak ëtt bii ñu toog yàlla ko ñëpp fekk di ci woo njiitu réew mi président de la république Moussa Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax moom la yàlla teg ci boppu réew mi waaye di nuyu mboolem xalifa généraux yi nga xam ni ñoo nekk fii ci biir réew mi di jiital kenn di kenn ci Cheikh Naama Haydara muy Serigne Mountakha Bachir Mbacké ndax alaaji maam Saam keroog bi ñu demee Touba daf ko xool ne ko yow de la nga sumb yëg nañ ko te xam nañ ko te ñu ngi ciy doxal incha allahu rabbi kàddu yooyu déglu nañ ko ci moom ñu jóge fa nag ndax moom dafa doon rafetal macha allah wa tabarakallahu dem ci Cheikh Ma Ibrahima Niass keroog mu saafanteeg moom ba jël jaas yi jox ko ne ko jaas ji tuddee naa ko Seyful Islam macha allah wa tabarakallahu loolu ñëpp fekk nañ ko kon dañ ciy woo ñëpp rek murit laayeen tiijaan ñaseen bàyyiwuñu kenn ndax borom kër gi bu musaana jotit ñëpp lay woo kon ñun ñëpp lañu woo ci bis boobu ndax bisu cant la ak ngërëm kan lañ koy santale nag azza wa jalla yàlla subhanahu wa taala la Cheikh na Cheikh Ibrahima ne santale leen ma yàlla ñu fas yéene koo santale yàlla ba pare ànd koog mbégte mu rëy ndax borom bis bi ki nga xam ne moom mooy Cheikh Naama Haydara nee na nañ ñëpp bég ku nu dank kurfañ sa bët newi sax noo wutal lu ko reesal te bul mer ndax moom de lu mu am dana ko def ci bis bi ndax tey fekk ñu ko fi
Saam Jeng mii xam na fa mu nekk boogaay noonu ndax mu ngi ci wàccaayu gàmmu gi ndax Cheikh Dramé Baxayda daf may wax Cheikh li ma gën a bañ sama àdduna xam nga mooy lan ma ne ko mooy lan mun a ma échec man bugguma échec te alhamdulilahi rabbil alamin nag lii li ko lal baatu ndeg la képp ku ñuy xaar ci leneen non da ngay sonn rek insha allahu rabbi na ko ñëpp waaj alaaj Ousmane kàddu gaa ngi noonu nga xool bu ko defee incha allah rabbi xam naa dañuy jox Cheikh Antou moom it incha allah mu woote ci turu waa Ndakaaru yëpp incha allah rabbi am na ay point de départ am na xool waa Ndakaaru la waaj nga xam ne moo di guddi Cheikh Talib bi ak tamit tey loo yëg rek balaa ngaa dugg ci woote bi ci ëtt bi lan nga yëg tey. waaw tabarkalla alaaj Ousmane ñu ngi sant yàlla bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla di ñu dëgmal ñu tàmbali ci bismillah yeggale ko ak alhamdulillah barke Seydina Mohamed barke Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz alaaj Ousmane tey li ma yëg daa foor waaw suñu xel dafay dellu ci démb rek ndax ku ñam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wallaay leneen loo ñam du saf ci yow kon yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla na ko yàlla naq ca leeru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te leer yi mu fi bàyyi yàlla na ko yàlla téel boppam barki nabil Moustapha ndax bu ñu toogee ci kër gi di wax lu mel nii mu daan nekk fii tey bu ñu ñëwaatee nekk fi waaye mi ngi fi loolu dañ koy sante yàlla bu baax a baax a baax macha allah ñi ngi yëg loo xam ne daal macha allah ndax suñu ñaari frères yi dañoo dugal ci dimension bu doy waar mooy Alaaji Sam ak Cheikh Papa Gueye macha allah wax dëgg yàlla. léegi ñu bàyyi la nga daan am li nga xam ne moo di sa woote incha allahu rabbi. waaw alhamdulilah delluwaat di santaat yàlla rek di woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ndax guddi gi dañ ne cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm moom la Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wax Cheikh naa ma ñëwaat feddali loolu kon bu wootee loolu bàyyiwul kenn ñun en tant que membre de la Jamaatu Nasri en tant que responsable régional Dakar ñi ngi woo képp ki nga xamante ni taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu nga taalibe Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadel nga nekk ci biir Dakar région de Cap-Vert yëpp ñu ngi lay woo ci suñu guddi gii incha allahu taala nga ñëw ànd ko ak ñun comme ni ñuy àndee ak yéen seeni bis macha allah bàyyiwuñu benn cellule Géejawaay kër suñu siège régional oto yi dinañ départ foofu incha allahu rabbi Parcelles oto yi dinañ départ foofu Pikine Las Palmas Wakaam fépp ci Dakar rek secteur boo dem am na ay oto yu fay départ incha allahu rabbi fas yéene ñëw fii le 7 le 8 le 9 incha allahu rabbi ñu àndandoo màggal guddi nga xamante ne nii dama koy faral di wax mooy suñu fête de l'indépendance waaw incha allahu taala ñi ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu kenn ñi ngi woo ñëpp macha allah jërë ngeen jëf. tubaarkalla Alaaji Cheikh du ñàkk rek ñu jox ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Cheikh Yarga moom it incha allah rabbi mu woote ñëpp ci ñi nga xam ni ñooy suñu mbokku naar yi nga xam ni xam nga nag incha allah rabbi Cheikh naama dafa international te dafa mën bés pël yi jëlee àjjuma dimanche ñu jël samedi ñu jël dimanche sax incha allah rabbi Cheikh Yarga moom mooy nekk ci cérémonie officielle bi tubaarkalla macha allah ak mbokk bi ñu bàyyi ko rek incha allah rabbi mu daal di woote Cheikh Yarga bismillah. bismillahi rahmaani rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأنا أسلم على جميع المسلمين الحاضرين الرجال والنساء الكبير والصغير بهذا اليوم بدار شيخنا الشيخ عبد العزيز. هذه الخيمة خيمة جماعة النصر طريقة الخادرية هون في دار شيخنا الشيخ عبد العزيز. اليوم حد شافي الخيمة اليوم يا الناس كانوا يعرفوا عنا مستقبلين شور شي أكشنوا ليد الحمد والشكر والعدل شيخنا الشيخ عبد العزيز والد الشيخ طارق بويا سنة 2009 من 2006 مشوا جولوا والعد خليفته شيخنا الشيخ النعمة والشيخ عبد العزيز والشيخ طارق بويا والشيخنا الشيخ سعد بويا والعد خليفته 2006 من اليوم اللي هو الشيخ النعمة. اليوم زيارة معدلة الشيخ عبد العزيز الوالد الشيخ طالب ويا من كل سنة يا سنة يوم 6 و7 و9 في الشهر الثاني من العام. والشيخ النعمة عيط عامة البيضان في السنغال في غامبي وفي ناكشوط موريتان عيط لهم كامل ذاك النهار يختاركم كامل تحضروا وتجوا دير شيخنا الشيخ طالب ويا شيخنا الشيخ سعد الشيخ سعد بو تعرفوا عنه شيخنا الشيخ عبد العزيز قبل ذاك النهار وعدلوا ومشافين عادي 2006 مشافين مولانا
جا الشيخ النعمة خليفته شيخنا الشيخ سعد بوه والعاد خليفته الحمد لله رب العالمين. العيال كان عدل بوه اللي عاد كان 10 عدل 20 يطول عمره والناس المولى ان شاء الله البركه يعطيه العافيه. عدل ياسم الشزين وشاكرينه وعيتين تلاميذ كامل وعيتين فرق كامل ما باقي حد في كل بلاد السنغال واللي جاي منهم قام جاي من موريتان. ونسلم على جميع التلاميذ كامل وهون في السنغال. ونسلم عليه الرئيس الكبير هو باب جون. الطالبين عمونا طول العمر العافيه فعني ما صح. الله يشفينا ويشفي باقي رجال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عامة التلاميذ كامل نساء ورجال والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. tubarkalla macha allah ñu wax jox suñu baay moom it tubarkalla mu daal di woote ci turu ñi nga xam ni ñoo di Haalpulaar yëpp incha allahu rabbi laataa ñoo gis Mame Sam dem ci soxna incha allahu rabbi. bismillah auzu billahi mina sharri shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. sant yàlla julli ci rasul li doon xew xewatina fan la xewee ko kewax na ko kewi hoɗo ɗum kewi galle Cheikh Abdou Aziz Aydara wullu Cheikh Taliboya jemma mawlud nabi mo waɗananno o tanum Cheikh Taliboya jokkema ha Allah yalti aduna foɗi afa mum beteɗo Chérif Nama Aydara wullu Cheikh Abdou Aziz ko kanko jogui khilafa o joni noon ɓari waktu o yoni ñalama o yoni yen keploto mbeɗa noddo dendagal pullo mbiyaɗo mbimi e wimami hono coɗarnaɓe hono Tiwawon naɓe hono Cabak naɓe hono Daral naɓe hono Simsiyero Sare Tiwawon Pël hono Ruudi Mbour naɓe hono Daral naɓe hono Sare Bara naɓe hono Fouta Gol hono Cappong onon fof on noddama a leylatul nabi he mo ganduɗa ko Chérif Nama Aydara noddimbo nden noon onon fulɓe mbaɗana jamma leylatul jumaati woto mono banki onon fof wasalaamatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf tubarkalla macha allah sunu baay mu chaque année tubarkalla macha allah ñu daal di jox sunu yaay Cheikha Ndeye Diop incha allah rabbi moom it mu woote ci turu soxna yëpp incha allah rabbi joxoon na ko même bu dee ñaari kaddu rek yaay boobu du ñàkk incha allah rabbi moom it mu woote ci turu soxna yi Abdou Khadre bisimilah. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar te di leen ñaanal di leen wax ne suñu guddi gàmm gi yegsi na te ñu ñaan ñëpp ñu ñëw teew si ndax ku fi teew njariñ nga fiy jële rek ndax Cheikh Nama Aydara ab Cheikh Abdou Aziz Aydara ku teew ci seen guddi sa jàmm dong sa jàmm dong sa jàmm dong la ñu woo ñëpp ñuy woo ñëpp ñuy woo ñëpp taalibe sympathisant ñëpp ñu leen di woo barke. tubarkalla mi ngi noonu loolu nag mooy suñu kàddu yaay tubarkalla ñu bàyyi Cheikh Sam jox suñu bàyyi Alaaji Cheikh Diallo incha allah rabbi moom it mu daal di joxe li nga xam ni moo di kàddu gu mujj gi Alaaji Cheikh sa kàddu gu mujj te du ñàkk incha allah rabbi lii lépp ci tournée la jëm ci guddi gi incha allah rabbi nañ ñu xaar am na yeneen programme yoo xam ne ñu ci ñëw incha allah surprise duñ ko wax incha allah. macha allah kallaaw am na yeneen yoo xam ni ñu ngi xaar dinañ ko gis incha allahu rabbi waaye di wax ni rek mu ngi noonu comme ni ko sama baay Cheikh Samba Sow waxee àjjuma bu ñu xëyee nañu jàng ay kaamil alxuraan comme ni ñu ko doon defee rek ñaanal waa Sénégal ñëpp. bu ñu xëyee àjjuma dinañu jàng ay kaamil alxuraan incha allahu rabbi ku ne xam na li ci xew mooy ñi nga xam ni mooy sunu mbokku Haalpulaar yi dinañu fanaanee bàkk yàlla incha allahu rabbi ci guddi gi fanaane ko waaye bu ñu xëyee samedi tamit dinañ fi wàccewaat ay kaamil alxuraan Cheikh Papa Gueye 17h la cérémonie officielle bi ñi ci woo ñëpp comme ni ma ko waxee woon rek di jiital njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak membre gouvernement bi yëpp di woo premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi ciy woo ñëpp macha allah tabarakallah ndax guddi l'islam la guddi la goo xam ni guddi cant ak
la guddi la boo xam ni ñëpp a ko bokk ñëpp a ko Ousmane dim xam na li ci xew fii ci terrain bi ndax sunu mbokk naar yi ñoom it dinañ def lañ daan def incha allahu rabbi alaaji Ousmane. jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu doon bàyyi xel xam naa ni dañu njëkkante ak timis bi sama tàggatoo Mame Sam laa koy jox mu daal di tàggatoo moom it nag du ñàkk président régional bi mu daal di woote incha allah rabbi su noppee mu tëjal ñu moom ak Cheikh Pape ci yonent bi rek fu ñu yóbbu ñu dem incha allah Mame Sam bisimilah. waaw Ousmane bala ñu woote yow dinañ la gërëm sant la ndax te wax dëgg yàlla bi ñu la xamee ba léegi lépp lu xew kër Cheikh Abdou Aziz yaa ngi ciy ñëw di bay sa waar te domp kat wolof dafa wax ne ci sot la bokk kon ñu ngi lay ñaan yàlla yàggal sa taxawaay may la li nga bëgg yëpp yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal ci barke Cheikh Naama Aidara barke Cheikh Abdou Aziz Cheikh Talib Bouya bu ko defee rek en tant que président régional ñuy woote comme ñu ñooy dalal gan yi bëgguñu kenn mer bu ñu amoon lu ñu naqari sax dinañ ko nëbb ba bés bi jàll ndax kat bés bi dafa nekk bés boo xam ne bés spécial la war a doon ñu ci woo ñëpp képp koo nga xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah wala nga sopp ñu ak foo mën a bokk ñu ngi lay woo ci bés bi ngir nga ñëw jàppale ci suñ bés bii ndax kat bés bi dafa bés boo xam ne bés buñ fonk la ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ngi ciy woo amul xajja ak seen ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan yàlla képp koo xam ne kii am nga kër yaatal ko ndax gan yi ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil axiri falyukrim dayfahu képp ku gëm yàlla gëm ne bés penc na am na teral ganam suñu wasila Cheikh Saad Bou dénk nañu itam gan kon li ñu war rek mooy suñuy gan bu ñëwee ñu ubbi suñuy kër ubbi suñuy kanam yaatal suñu xol yëpp ndax gan yomb naa muñul yàgg-yàgg ñetti fan la bu ko defee ñu delluwaat ci liñ nekkan ñu ñaan yàlla defal ñu réussite may suñu xalifa bi wér gi yaram yokk kattanam defal ko ay taalibeem ak képp koo xam ne kii ko yéene nga ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon daal kaddu yi lañ waxan danañ ko ci ñambaas papa gi moom dañ koy yóbbu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallazi yaxdiya ma yashaa'u Cheikh Sam yonent yàlla Muhammad kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam wa mislu lam talid nisaa'u Cheikh na Cheikh Saad nee na xaraam na ci kaw suuf jigéen di amaat ku mel ni Sayyiduna Muhammad wallahi ma fil ardi wa samaa'i Cheikh na nee na du ma ko waatee du ma kafaara gin naa amul si asamaan ak suuf kuf'an li ahmada min al ashyaa'i ñuy dendaleen teg Ahmad mi yàlla gërëm moom Sayyiduna Muhammad daxal xawu bil Mustafa ne yàlla ku mu bëgg kenn rek a tax muy Sayyiduna Muhammad wa zaaka min ikramihi lahum kafa loolu doy na sëkk nag mu doyloo teraanga gi ñu yàlla defal mooy ñu séddoo Muhammadu Rasulullah wa amana al baadu bihi wal baadu ku yàlla may mbaax topp nga yonent bi ku yàlla namul ci yow mbaax doo topp Sayyiduna wa Muhammad qaala il xawlu summa rafadu te bu la yàlla mayul mbaax itam di nga xam ne Sayyiduna Muhammad moo may adduna bi mbaax mais amoo mbaaxu topp ko sawaytaan ka zinatal ayaati taaru adduna yëpp la dëddu moom Rasulullah dëgmal yàlla kaana asuka suudu zaadi doy na sëkk moom rek yonent yàlla Muhammad moo gis yàlla ak bëtam moom Sayyiduna Muhammad siinatu rasulillahi fil xabraay mooy taaru mbooleem yonent bi yàlla yónni moom Muhammad anta wa anta siinata samaay yow ak sa njaboot yi bàyyee ko ci yow Fatima ñooy taaru adduna yow Rasulullah tallani sawaabi wal maani Cheikh na Cheikh Saad bu nee Sam ñu ñëpp lott nañ ci mën a xam dayoo yonent bi ak fayuk yonent bi kenn mënu ko xam wa kaana fadlullahi alayka azima wassalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf Alaaji Ousmane lii lañ leen indiloon ànd ak Télé Khadria International di ci gërëm ki nga xam ni moom mooy Abdou Khadir Diouf ànd ak Ahmed Babou ñu ngi nuyu ñëpp Al Amzali TV macha allah fa tabarakallahu lépp rafet na Abdoul Aziz Sow macha allah fa tabarakallahu gis nañu waa jamaa bi ñëpp jeunesse bi yëpp ñu ngi fi macha allah jigéen ñi nga xam ni ñëpp fa tabaarakallaahu biñ leen ko waxee jàpp nañ ci luñ ci war a def nañ ko waaye ñu ngi ko sunu mbokku dëkkandoo yi muy waa jàmm gën ñi nga xam ni dëgg-dëgg nag ñoom ñooy dalal waaye di ci nuyuwaat sama yaay Marème law bi mi nga xam ni moom la ñu feggool nii ci ginnaaw mu nekk kóllëre ci kër gi macha allah fa tabaarakallaahu buñ ñee jàmm gën xel yëpp dem ci Cheikh Abdou Aziz waaye boo nee Cheikh Abdou Aziz ni jàmm gën nga xam ni seen kër yëpp la ñuy génn
jox gan yi ñu daloo laaju ñu facture courant laaju ñu facture ndox ndax yaatal lépp nga xam ni gàmmu ñetti fan du benn fan metti na macha allah fa tabaarakallaahu jàmm gën gi yëpp fii ba bokk jom yëpp ay dal la tàllal gi ba Sonadis ba école jàmm gën yëpp day am dal Cheikh Pape loolu kon lu metti la waaye ñoom góor gi moom mooy ko jaral ndax dëkkuwaay bu rafet ak liñ ko bëggee woon macha allah fa tabarakallah muy Cheikh Abdou doomu Cheikh Talibou bisam bii ñëwaat kon waa jàmm gën ñu ngi leen di woo di leen wax ni lii xew ñëwaat na kon na ngeen ko doon def rek na ngeen ko defeewaat noonu macha allah fa tabarakallah Alaaji Ousmane Tarkalla mi ngi noonu ndogu Tarkalla macha allah wallaay mi ngi ci koor gi jërëjëf xam naa ni Tarkalla wallaay ñun incha allah yéen jërëjëf Diallo Tarkalla macha allah doolu ñu xam nañ yéen tamit dooloo Tarkalla macha allah waaye ñu ngi nuyu suñu yaay moom it présidente régionale suñu yaay Fatou Ba fii la nekkoon léegi waaye daa am urgence hôpital xam ngeen ni liggéey bi moo ko kii moo tax incha allah bi mu daal di yeewee ko léegi ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax di ziare ñëpp di leen ndokkeel di wax baarik lana yaa rabbana fii Sénégal bi jaay xadra risaale war a jàll